xana rek ginnaw bu ñu ziaré soxna si ñi ngi nuyu ñëpp di leen sant bu baax soxna si ñi ngi lay ziar ak délégation bi nga xam ne ànd nga ak sëñ Cheikh Ounaye ci wax ju rafet yi di nuyu tamit président Moussa Lo ak sëñ Abdoulaye Hadj ak suñu mbokk yi fi ñëw mbokk yi këri diine yëpp ñu leen di nuyu di leen sant di rafetlu bu baax it jàng yi nga xam ne jàng nañ ko daanaka niñ ko waxee dafay xaw a gàtt ndax li des ci waxtu bi bariwul xanaa rek gën a fettali li nga xam ne moo tax bés bi jóg te xëy na sëñ Cheikh Ounaye junj na ji waaye dañoo bëgg buñ demee ba ci Nations Unies am ci lu ñu tënk gën ba leeral na xam ngeen ne foofa barab la boo xam ne lépp luñ fa wax dafay nekk archive dafay des te am na lu am solo loo xam ne war nañ ko cee dëgg. Liñ ko waxee rek mooy liñ ci jublu mooy jàngat ak jël ay jikko ak melo te wax naa leen sànq ne doomi sëñ Touba yëpp ku gën a néew ay at lañ ci wax waaye ku gën a ndaw amu ci te defe naa ne li ngeen ci dégg wane na loolu. Ñu gërëm bu baax sëñ Cheikh Ounaye moom itam soxna si ñu di la ko seddeel xëy na am na loo xam ne yow doo ci mën a àgg te loolu sax ayul ndax wax loo xam ne doonte ci sa bopp la sax te muy dëgg dara nekku ci mu di nekk koo xam ne am nañ ci moom yaakaar am nañ ci moom yaakaar nag boo ko waxee day niroolu xaw a doye di tuuti ci ki nga koy wax wante dañoo toll jamono boo xam ne fii mbir yi toll dafa yombatul ndax waxee ko foofu ci Sarsara ñun ay 1986 ba ñu ànd ak Cheikh Motouba président bu Abiyate di ñu recevoir mas nañ koy laaj benn pàkk foofu ngir def centre culturel boo xam ne dañoo bëggoon a gëstu waaye bi ñu ko déggee ci loolu ñu xam ne mérité na ko ndax xam na ko xam na te xam naa ne lu muy def dana ko teg ci méthode dana ko ci teg ci lu wóor mu ñu gisit muy koo xam ne dana xam na fi mu jëm ndax mbir yi dafa yombatul ndax damay wax ne boo ci dee bañ ku la saaga wala ku la wax lu naqari te sëñ Touba te muy dëgg ci yow booba des na te defe naa ne sëñ Touba lu ne def nañ ko ko pour ñun lu ne wax nañ ko ko it pour ñun kon nit ki bu amee responsabilité xam fu mu jëm xam da ci dara duutu ci bañ loolu moo tax ñun ñu di ko ci naw bu baax a baax ñu di ko ci naw ndax ñun day foofu la ñu toll maa ngi wax président Moustapha Lo ne ko barki démb am koo xam ne xëy na sax du bind gën parce que bind gën ñun li ñu xam ci bind mooy titre bind boo ko defee la cay sës dañ koy def tuddee détail ak ay commentaire loolu lañu xam ci bind gën waaye jël benn titre bind ci lu rëy wane ne ñun dañuy dal ci kaw njabootu sëñ Sidi sëñ Cheikh Macky Sall sëñ Sidi Makhtar yooyu ba noppi ànd ak ñun diir bu yàgg gis liggéey bi ñu def ak sëñ Moustapha lépp ñu fekk ko wëlbatiku nga xam ne ñooñu toujours façon nit yooyu dañ leen di yebal ñuy wër di yàq nga xam ne ñun ñu gis ne kon ndax ñun li ñuy wax bu teg ba ci lañ koy wax dañuy wax ne kilifa boo nekkee moom da nga koy fexe ba bañ ko taafantaloo bañ a profitoo ci moom bañ a def abus de confiance waaye nekk ci kilifa nekk ci kanamam di ko yàqal ko doo ko wax ndax doo ko ko wax ndax la nga koy won ak la ci biir da dul bokk ñun loolu fu ñu ko gisee rek dañ koy dénoncé wax ko moo tax bi ñu gisee bind boobu am nañ ci lu ñu ci xaw a métti ndax liñ ci xaw a métti sax du luñ ñuy wax ñu ndax damay wax ne bu njëkk buñ nu masaan wax ne sëbët bi suufa ngi ci sax dañuy mer ndax daawuñu tooñ dañuy defe ne kenn duñu tooñ waaye toll nañ foo xam ne léegi daanaka buñ toogee bés buñ déggul lu ñu naqari sax dañuy wéet dañuy defe ne addina yi bëgg a tukki loolu nag ñu gis ne ñooñu nga xam ne ñooy def loolu kooku bind loolu wax ci kaw nga xam ne mënta bind dabo te bind moom mënu ko ñaareel ba tamit wax la mu wax waxuñu ko ñun ñun li ñuy wax mooy lii ñuy wax bu dégg ba jeg képp ku nekk kilifa da nga koy dimbale boo gisee yoon wi ku ci gis te bokk ci laa wax bokk ci nag dafa jafe ndax wax naa wax ngeen ko wax nañ ku ne wax na ko yonente bi salaahu sallam waxoon nañ ko ko ci bàyyi taxam maakaan li ndabi maakaan li moom wala maakaan li dem ak ñu sax beel mosakin loolu alxuraan moo ko waxoon
wala ñi amono an yasaxtore lu musik wala kanu uli xorbe mu yalla waxon yonte bi solo ne ko amul lo droit ci balu ak ci ko xamne dafa tup dafa jubul kon nak nit ki tamit ñok gis ne kon li am solo moy bu fekente ne dañu tollu jamono bo xamne lepp da fay bëgg jaxaso ñu bëgg jël lu bari def ko matériel bëgg ko def ko pouvoir te ab diiné nekkul pouvoir wante responsabilité la kon nak képp ko xamne dañ ci gis lo xamne da fay yaq ak fu mëna nek ndaxal yow yonte yalla waxon nako no innahu laysa min ahlika inna amalu ghayr salih ne nak won ki dey ne nga sa dom la ba way bokul ci sa njabot kon yalla bu fekke neena ko xamne domam la bokul ci sax njabot ndax baxul koku kay kon lolou leerna lolou yit leerna ku waxon nako ni mako wax yott makan li nabi wa dijna amana an yastaghfiru lil mushrikeen wala kan ulu khurba min ba'd ma tabayyana lahu annahu ashabul jahim lolou alquran wax nako kon yoy yep dafa maddi jël responsabilité motax am ci 1994 bobu ñi ngi julli ñaar rakay na rek ci la ñeuk waxe ne amna juroom fukki nit yu nekkul ci keur Seyd Touba yo xamne bës bu set lu fa faran yalla ci tuba bi wala lu fa yalla dem ci tuba bi te bobu ñu gëj liste bi te bobu amna ci ño xamne ba légui ñepp ñu ngi koy bëgg xam ñoñe nak mënu ñoo bax mënu ñoo fexé lu bax kon nak képp ko xamne da nga nekk ci yëf bi da nga wara am jël sa responsabilité loolu ci fekk rek baxna motax ci bind loolu ñu diko xamal ne ñi ci ñin ci ñinu ci tek sax baat ñoo waxu ñu leen dara ndax ki nga xamne dafa motax ñu wax la boko moy wax ji te koku ñuy wax ne moy bind lolu tamit nek mbacke bawol amna bu gëna jafé ndax gis nañu ci bi nga xamé né wa kër amna xalé yi ñum señ mudlo ñoñu fekk nañ kër ci Touba ñu fekk fa ay sangara fekk fa ay jigen ñu nangu kër ga def na débat ci ab radio bo xamné kenn nangul ñu téléphoné ko sax ñu mel nonu nak dañ leena wara jog ci ñom jëm leena sét luñ leen di jëtte te ka tollotu jamono bo xamné nit ku yow da fay bañ tagassanté tagassanté nit ku yow da na ko bañ ndax bu ñëk nit ku yow duko def ndax bu ko defé kam koy defal moy nima koy waxé rek ba do la ko daan defal la dawul baña dagassontel ba do la moy ki nga xamné bu la fekké ci mbolo bu dé nit ku yow mu toroxal la boko bayé bu génné da nan ah tay dé rusna ndax dal do na ko bëgg toroxal waye légui dañu wéss lolu légui lañu wax mbam do la lay doon bu la toroxalé ci mbolo bo fa yewut mu né def na ko motax fiñ tollu lepp lu nit gis ci lo xamné loolu nona la bu ca bañ dara ndax lañ la cey wax du dar dafa la yok way du la wañi motax kon señ bi soxna ci li tax ñu wax yépp moy cheikhuna ñing koy nit ki bu bañ kenn bu soxal kenn ñun amuñu sañu di bañ nit wala taluñu ko sax waye nak jëf yo xamne day yaq te talib yi ku leen gis ak responsabilité yi ak liñu am ci yoon bi ak liñ fi def ak liñ fexé ba yëf yi kenn yebul leen kenn yebul l'islam kenn yebul diine mais ñoñu koku ku leen xol ci ñom war nga jël yow tam sa responsabilité di leen dimbulé waye buñ bëggé yo soppli yëf yi ay pouvoir soppli ay nit ñi ay prestige rappel ay lo xamne jëmul fenn mais loolu buñ ci dul wax te ka nga défé na mo gëna jégé wax na li né jégé du dérèt jégé jëf la yalla wax fegnaal lako ci yoonu sallallahu alayhi wasallam fegnaal lako ci nooh alayhi wasallam señ touba itam fegnaal lako ndax ku di xam na né ñiko topone señ isa jenn ñom ak ñoñu nga xamne dañu jël seen lepp jox ko mais lim leen jox amna ñun défé na jégé nañ ko te joxu leen ko kon yëf yi nekkul fofu fim nekk moy jëf kon nak nañu fexé ba fi ñu tollu motax ma wax de suñu xalé yi ñu jangal légui école yi niñ ko changer légui dañu bëgg ñu am seen responsabilité jang xam ndax suñu ko deful yeen xalé yi de señ bi da ngeen dem ba waxon na ko ne leen da ngeen dem ba jumaay touba ci sax da ngeen ñew bëgg ci addu ben way lefeur ñew ne leen señ bi dañ ko bëgg balé tay fexé may leen ñu bëngoon fekk da ngeen duñ leen koy téré rek loolu nak bu ngeen téllu te jog ci la jëm ci la ñu jëm te mu melne kon di wax ak talibé yi nga xamné amuñu luddul señ touba ta ay gor di ay julit jël seen lepp jox ko nit ngir yalla mais koku nak lay tax loolu nga yaq mu yaq koku desu ci dañ ci wax kon nak ngeen bal ñu xeyna waxtu wi dafa gatt te sama mbokki ndaw ko nday ak bu soobi xeyna xëd bi mi ngi bëgg jégué waye budul won loolu kon ñu gëna yaatal wax ji li am solo dal moy soxna ci bis señ Abdou Samad la semaine bi bis bi te du luñuy sédalé diko ci sédd dafa yëfëm ndax yëf señ Touba la te yëf señ Touba waxna leen né amul ndaw amu ci waye ku gëna néwé mën na ci am kon nak loolu kon ñëpp ko bokk kon nañ ko gëna farlu bu soob yaal dañ ci gëna yaatal ngeen ñi ngi ñaanal ñëpp xamne suñu xol sét na sëriñ lo ñi ngi lay ñaanal yow itam jërëjëf ak mag ñi nga xeq liggéey bi ndax liggéey bi yombul ku ne xamne ni dëkk Amérique moom fitna bari na fi
waye bayyi seen lepp ngeen tayit xam nañ ne bis yi ci kanam yépp yeneen koy waaj te lepp ñu gën ko def rek ba gëna taxawal l'islam mante gën ko dëgeural ci woné ko anam go xamné kenn du ci yabé diiné kenn du ci yabé tamit yoon yi ak mag ñi nga xamné ñoo fi liggéey liggéey yu baax ñi ngi gërëm baax kër yépp nak jërë ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh